mbokki Sénégal ak li ko war jaaxle jeex na ci yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg jën bu baax jën mucc ayib te rafet loolu ak Ndiaye Fish International dikk na ngir jàppale jigéen ñi ci seen biir waañ waaw yow mi nga xamante ni yaa bëgg jën bu baax jën bu mucc ayib teg ci rafet loolu gaawal gaaw nga seeti Ndiaye Fish International moo ngi nekk foofu ca marché central au poisson Pikine bépp jën bu mag boo bëgg rek boo fa demee danga ko fekk moo xam sëdd yoof sompat ba ci dollar maanaam daal fruits de mer boo ñëwee fii ci Ndiaye Fish International danga koo fekk kon gaaw leen gaaw def seeni commande ak Ndiaye Fish International dañu ñu jaay tous les supermarchés maanaam daal lépp lu jigéen di soxla ci biir waañam boo ñëwee fii ci Ndiaye Fish International da nga ko fekk moo xam kaxoot supame basante ba ci kaani salade yaay choisir kon yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a ber seeni gan bernde leen ci màggalu Touba gii gaaw leen gaaw ngeen seeti Ndiaye Fish International moo ngi nekk fii ci marché central au poisson Pikine ak Ndiaye Fish International mën ngaa jokk moom ci 77 066 13 79 wala 77 849 56 65 ak Ndiaye Fish International yemuñu Sénégal kase waaye ñoo nga ba Maroc mën ngaa jokk ak Mouhamed Ndiaye ci numéro yi 00 212 618 057 815 ak Ndiaye Fish International ñoo leen di ñaanal màggalu jàmm